bopp elle a fait la prison 2 fois jam na nit pas que je sais pas elle a dit plein de choses ma ne ko Fatoumata li nga wax yëpp ci sa doom dëgg la def na lu bon wax na la lii patati patata waxal na la mais doom rek moo am sañ-sañ tooñ yaayam yaay ji baal ko parce que diggante yaay ak doom dafa fort te képp kuy wax rek na ci wax lu baax parce que àdduna on sait jamais boo demee yàq doomu jàmbur ak yaayu jàmbur attends-toi à ce que ñu yàq sa doom ak sa diggante ak sa yaay parce que loo def rek lan lay delloo Fatoumata m'a dit mais écoute man moom je te la confie sa rakk la je te la confie loo ci mën nga def ko ma ni ko man su ma sañoon nga jox ma xale bi ma jox ko sama yaay su ko defee mu nekk sama kër yaay man dinaa ko utal liggéey si dans mes entreprises d'âge en tant que vendeuse wala dara le soir elle va aller faire des cours du soir le matin mu dem liggéey dina liggéey de 8h à 17h dem kër ga noppalu changé wu dem après dem jàngi yaam ne ma ah loolu de lu baax la mais je pense pas que nabu xale bi dina mel ni nga bëgg mu mel ma ne ko bàyyil ma essayer man je vais essayer parce que xam nga j'ai rien à perdre dama essayer rek te yàlla dama ci may ndam parce que man sama yaay yàgg na yor ay doomu jàmbur te macha allah ba fii may wax nii sama mère ñi fa nekk yëpp sama yaay juru leen te ñoom ñëpp dañuy jàngi ñoom ñëpp dañoo am avenir parce que ma maman elle est comme c'est une femme boo xam ne du xàdd ci ay doomam te du xàdd ci ay doomu jàmbur moom doomu jàmbur la gën a bëgg ay doomam loolu moo tax maag sama rakk ñu teel a tekki dañoo teel a tekki laf cat dañoo teel a ñam milliard déggoo leen ma de oh my god léegi mu ne ma ah Nabou man fais comme tu veux voir avec Gabriella Kane parce que moom moo yor xale bi actuellement j'ai appelé Gabriel ma woo ko ma ne ko Gabriel écoute j'aimerais que la fille de Fatoumata vienne à la maison je sais pas si ça te dérangerait Gabriel ne me non ça me dérange pas parce que justement ce serait bien mu liggéey et puis mu reprendre ses études et tout ça voilà ma ne ko on va voir qu'est-ce qu'on peut faire au mieux maintenant j'ai dit à mon mari écoute chérie j'aimerais prendre cet enfant-là pour l'amener chez ma mère mon mari m'a dit écoute Nabou pour le moment est-ce que doo xaar tuuti parce que comme problème bi c'est encore ambigu et que on comprend pas encore qui et qui xam nga mën nga ko jël problème bi après mujj sa kaw këpp sa kaw ma ne ah bébé man je pense pas que dina këpp sama kaw de bàyyi rek ma jàppale ko mu ne man Nabou man de sa jëkkër laa je te dis que soo duggee ci problème bi ëllëg ci biir mën nga am problème yow te boobaa duma neex sama jëkkër lii la ma wax monsieur Bernier ma woo sama yaay wax ko sama yaay ne ma ah dafa li la sa borom kër wax ma ne naa ko y a pas de problème ma woowaat Gabriel je crois je l'ai rappelé Gabriel pour lui dire que je pense que je l'ai rappelé Gabriel oui je pense que je l'ai rappelé pour lui dire que je préférais